5M TV Sénégal. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi di yowmul jumaa di leen ndokkeel ci bis bi ñu génn di taasuwaa ak asuura. suñ soññee tey nag dañ koy jëmale rek ci teggin yi nga xam ni jullit bi war na ko làmboo, teggini jëflante ak sa mbokkum jullit rawatina murit bi, comme ni nga xam ni noonu la ko sëriñ bi jàngale ci biir Nahju Qadaa'il Haaj. ci biir jàngalin woowu muskàllaf bi su ko xësee ba xam wattu ko dana ci mën a yar ak njabootam, moo xam teggin ci wàllum mboolem jëflante yi ci wàllum wax ak it sooy jaxasoog doomu aadama bi. mu mel ni jamono bii nag ay teggin moom néew na lool, moo xam rawatina ci gone yi, ndax yenn saa yi ngay jëflanteeg gone daan ko yar, waaye nag gone gi amut teggin. amub yar am ay teggin lu am solo la, am yar am teggin. loolu nag balaa nga si mën a tàggat ki ngay yar day fekk yow sa jëmmi bopp nga tàmmal sa bopp saw làmmiñ wax yiw. awid lisaanaka qawlal xayr, da ngay tàmmal saw làmmiñ wax yiw. dama mos a toog ak génn góor gi doom ji dikk ni ko bàyyi daa daw sa mbedd ma dikk te fekk ne maa ngi toog. mu ne ko bàyyi yaa seen diw sàngam di ma saaga. góor gi daal ni ko wool ma ko, daal di woolu diw sàngam moomee ko saaga, daal di woolu diw sàngam moomee ko saaga. bi mu ko wooloo ni ko yow yaa saaga gone gi, mu ne ko mooma tooñ ma saaga ko. góor gi daal di saagawaat gone googe saagu doy waar, da koo saagawaat ni ko soo ko def dara daal koy dóoru mbéj, ni ko soo ko def dara nangam daal koy saaga. nga xam ni góor gi moom daa bool yu baree bari ay tooñ ba tooñar bi. te mel na ni bu fekkoon ni da doon yar gone gi moom léegi jàngal na gone kon nu ni saaga saagu gën a ñaaw, jëf ju gën a ñaaw jàngal na ko doom ja. ñaare bi jàngal na ko ni ko ku la defiti nii tooñ ko fayul tooñ nga ba pare lebalaat ko. ndax lan? ndax doomam ji kat daa dikk ni ko diw sàngam dama saaga. mu wóolu diw sàngam moomee te man maa ngi toog. mu ne ko yow yaa saaga kii, mu ne ko waaw. gone googee wax na dëgg ni ko waaw. góor gi saagawaat kooka ba pare mbéj ko bàyyi ko mu dem. nga xam ne kon fayu na saaga wu gën a ñaaw ba pare nag lebal ko doole ci. kon jàngal na doom ja jëf joo xamante si nii bokkut ak jikko ju rafet. waaye moo tax li ma wax léegi li sëriñ bi wax nii na nga tàmmal saw làmmiñ wax yiw. ni nga koy tàmmale saw làmmiñ soo nekkee sa biir njaboot su sa course wa doon sax tuddal yàlla ba sa doom ji nga xam ni mu ngi nekk sa wet wala sa njaboot gu mu mën a doon rek koo mën a defar dana xam ni loo mën a waddale wala lu loo mën a jot ci mbetteel da ngay tudd yàlla. waaye nag yii saa am na aada joo xam ne ñun moom bari na si ñoo xam ni moom la ñuy xàmmee ci ñenn ñi. am na si ñoo xam ni dañoo tàmbal seen làmmiñ ci wàllum aada. masalan suñ déggoon lu ñu tëll rek li ñu njëkk a wax mooy wuy sama ndey. seen góor goo xam ni kilifa la
maanaam bu dara waddu subhanallah ja war tudd wala laa ilaha illallah wala benn baat boo xam ni mën na sa am tuyoo ba déedéet wuy rek lay wax wuy loolu lu mu doon ci kilifa kon da ngay tàmmal saw làmmiñ wax yiw ba ki nga xam ni moom nga war a defar war koo jubbanti mu mën koo roye ci yow mbokk yi war na noo yar sunu bopp te loolu lépp mu ngi ci biir Nahju Qadaa'il Haaj ñu war di ko nafar ci soo toogee ak ay doomu aadama soo toogee ak ay doomu aadama ni nga war a toogee ak ñoom ndax man ngaa gis diw sàngam mu toog ci biir nit ñooñu nga toog wóoroo bu fekkee ne amoo benn ngànt ci seeni wax bu fekkee da nga am ñoo xamante ni ñoo la fa mag sëriñ bi ni la boo toogee ku la mag saw làmmiñ na nga ko damm say bët na nga ko damm li feeg dalaa laaj te boo la laajee na nga yam ca lam la laaj nga tontu loolee yam sa yow kilifa gi loolee nga war a mel ba sa njaboot soo toogee ak ñoom soo leen laajee ñu tontu la yam sa la ko laaj kon foofu da nga fay jàngate ni sa doom jii ñëw tey nga ni cëpp rek yegsi wala kii nekk sa ron mu tàmbalee nettali kon nettali boobee xamal ni bokkut ci ay teggin bokkut ci liñ ko war a yare ndax nettali moom ci gone wala ci ku ma doon rek ci ñenn benn mu ëpp wala mu yées niiwaana lool mu yem sa kott kon la nga ko war a tàmmal moom mooy buy ñëw ci yow di nettali daal di daw mën ngaa daal di damm aw làmmiñam ci saase moo xam nag ku mu mën a doon ku nekk sag ron te nga war koo jubbanti ci biir loolu na nga ko tàmmal ni ko saw làmmiñ wi na nga ko téye ba doo ko jëmale ci der sàngam ci nit sàngam su nit ñëwoon ci yow tàmbali net naan diw sàngam meet la mu def rëy na lool lu sa yoon diw sàngam jëfam digganteem ak boroomam la te yàlla ëttaleewul a jaam ñi Seydina Omar dafa wax ni su ma yërëmutoon doomu aadama yi bis bu seet damay def aw njombe di wër ci mbedd yi su ko defee ñu naan mu nga nee bu ko defee la ma defoon ci aw ñaaw téef ci aw njombe ñoom danañ ko jël ba joxaat ma aw yiw ba tax na jamono ji moom da ngay seen ci réseaux sociaux yi nit sàngam def ñu jël dugal su ko defee garam place yépp waa diw sàngam la mu def moom diw sàngam la kenn ku nekk sëgg ci deru aji jëf joojee de la mu jëf digganteem ak boroomam la du sa diggante ak moom su doonoon sa diggante ak moom lan la sant mooy sutura kon mel na ni waxtu wi dam nanu nan taxawlu foofu yàlla sunu borom defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 5M TV Sénégal